ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo terale doomu aadama ci xel taaral ko ci ay jikko yu baax di ko seede ni moom rek mooy buur bi yoo jaam di seede ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla yàlla julli si moom ak i saxaabaam ak képp ku jaar si yoonam. ginnaaw loolu yéen jaamu yàlla yi ngeen dénk ragal yàlla di ko dénk suñu bopp yi nga xam ne yàlla dafa wàcc Seydina Muhammad leer ak ak jub ak ay aaya yu leer ak aw yoon wu leer koo xam ne nag li mu wàccee def ko yonente boobu muy sa kilifa muy sa gid sa àddina dina baax waaye sa àllaaxira tamit mooy dax waaye képp ku bàyyi nag li mu fi indiwoon ci jub di nga réer ci àddina te àllaaxira di nga bokk ci nga xam ne du ñooy texee di yàlla si yàlla musal kon jàmm yàlla yi na ngeen xam ne mooy yàlla mooy lan lépp looy def lu juuyoog li fi yonent bi dénkaane rek kooku ñu koy tuddee mooy yàlla nag dafa nekk benn sabab ci nit ki doyadi ci boroomam du am benn cër ci yàlla mu rab ci bëti boroomam jaam bi nag bu demee ba xam ne tekkiwul dara ci yàlla kooku dafay torox comme ni ko yàlla waxe ne man képp ku ma toroxal amul kenn ku la mën a teral moo tax tey ñu bëgg a waxtaan ci benn mooy yàlla boo xam ne yàlla dafa tëkku ñi koy def gàcce ci àddina te gàcce ak àllaaxira mooy raw loolu mooy lan mooy ñuy wax sàngara bi nekk ndeyu ñaawteef yi nekk yoon woo xam ne moo lay ommat jëm ci sawara mu nekk yoon woo xam ne moo lay ommat ci nga am meru yàlla mooy yoon woo xam ne moo lay ubbi mbooleem xeetu yàqute ci ngay jënd xel mi la yàlla joxoon ak jur gi nga jund ko ak dof alal ji nga xam ne da nga sonnoon lool ci am ko mu nekk ak trésor xel bi la yàlla joxoon lépp nga sànni ko xam nañ ne kii àdduna rek yaakaar naa ne scientifique yëpp d'accord nañ ne sàngara cause de ci ay feebar yu bare bari yuy dal nit ci xolam yaramam ak ci xelam waaye loolu nag dafa nekk lu tuuti ci li nga xam ne moom lay am ci àddina waaye yamal xiyaam bisu rëccu ba dañuy indi ki nga xam ne moo doon naan sàngara kanam gi ñuul kukk làmmiñ wi génn ba àgg ci dënnam mu am melo woo xam ne ku ko xool da nga koy seexlu ñu koy ommat jëme ci sawara yàlla na sell musal moo tax yonent yi wax ne kii naan sàngara saa bu jëlee kaas bi ba teg ko ci gémmiñ gi gëm yàlla daf naan kaas bi may ma génn su ma génnee nga ñëw jël sama place moo tax ñu ne gëm yàlla ak sàngara luy daje ci xolu jullit moo tax yonent bi ne kii naan sàngara jamono bi nu koy naan nekkatul jullit ci loolu moo tax Abu Daawud da génn ci benn xadis bu ne yonent bi nee na yàlla rëbb na sàngara rëbb na ka kay naan rëbb na ka nga xam ne mooy servir rëbb na ka kay jaay ak ka kay jënd ak ka nga xam ne sax moo koy nal ak kiy lekk njëg gi ak kañu koy yan muy dem fa ñu koy jaay kiy lekk njëg gi nag dafay bokk ci nga xam ne sax dafa luye woon këram mais kam koy luye dafay def lu bon dafay jaay sàngara kooku day bokk ci nga xam ne mooy lekk njëgu sàngara ndax yàlla saa bu araamalee benn mbir lépp loo xam ne da lay yóbbu sa mbir moomu rek day nekk loo xam ne lu araam la barakallahu li wa lakum fi l-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawaadun karimun barrun ghafurun rahim. ñu ngi sant yàlla li nga xam ne moo leeral dënnu way gëm yi ci jub ku yàlla jubal kenn mënu laa sànq waaye comme bàyyi sa bopp nga sànq doo gis kenn ku lay mën a orienté di ko seedee ne moom dong moo yeyoo jaamu amul kenn ku mbokkaale nguuram boobu di seedee Seydina Muhammad ndawam la jaamam la yàlla yàlla julli si moom. kon jaamu yàlla yi ni ngeen xam ne sàngara mooy lépp loo xam ne boo ko jëlee muy muur sa xel màndi loola
moo xam te loolu nag su ko defee day nekk xeetu sàngara yëpp yoo xam mais ak xeetu drogue yëpp yi nga xam ne moo commencé siiw ci jamono bii yi nga xam ne moom la way sànku yi di utiliser bépp matière boo xam ne dafay def effet yooyu sàngara yi am rek sàngara la moo xam liquide la booy naan moo xam dafa nekk lu dëgër matière booy lekk mu lay jox ak màngite moo xam poudre la boo xam ne dañ koy fóon di ci gens loolu lépp dafay dugg ci xeetu sàngara Abu Hurayra wax na ne yonent bi am na ku ko sa may dafa am benn ku ñëw nekk dañ ma may sàngara yonent bi nekk araam na mu nekk ndax kon du ma ko jaay ma jël xaalis bi mu nekk ki ko araamal moo araamal jaay ka mu nekk am naa ay xayti yahud ndax duma leen ci teral mu nekk ki la ko araamal moo araamal nga may ko yahud yi kon loolu li ci dégg mooy soo amee même ay copains yoo xam ne ay chrétien la affaire li ñuy wax masla warul ndax ñëw sa kër nga dem jëndee leen sàngara wala lépp loo xam ne sa diine daf ko bañ yonent bi waxaat ne képp ku naan sàngara ba màndi ñeent fukki fan yàlla du nangu sa julli boo julli boo deewee ci biir ñeent fukki fan yooyu nag mu ne sawar nga jëm waaye boo tuubee yàlla baal la boo naanaatee ba màndi yàlla encore du nangu sa jaamu yàlla sa julli ñeent fukki fan boo ci deewee dem sawara boo tuubee yàlla baal la nga defaat que troisième fois nga tuub troisième fois nga delluwaat naanaat màndi yàlla encore tëj la ñeent fukki fan yoo xam ne du nangu sa benn jaamu yàlla mu ne boo ci deewee dem sawara waaye boo tuubee yàlla baal la mu ne boo ko defee quatrième fois nag mu ne kooku nag dafay yey si yàlla mu nandal la ca sawara lu ñuy wax tiyatul xabaar bi nekk mooy lan mu nekk mooy tàng-tàng yi nga xam ne bu ñu naree waa sawara ndox ma fay génn moom lañ lay nàndal ndax ak bon kon jàmm yàlla yi yéen ñi nga xam ne yéenay parents yi dañ leen di oo ngeen xoolaat jéem a jël seen responsabilité seen njaboot di leen contrôler avant muy weesu ndax li ñu doon ragal bu jëkk sàngara wala ay drogue dëkk bi ñi ko xamoon ay benn nga fi daa gis ñu màndi mu nekk lu raar su màndee ngi xale yi toppee ngeen sànni xeer mu nekkoon lu raar xol yëpp dañ ko boo ko gisee ñëpp dañuy choqué wu ci li ñu gis léegi nag dañ ko banaliser ba xam ne naan sàngara ak naan coca moo yem li si gën a bon mu dem ba dugg ci famille xale yi ndaw yi di ko jël yi ñuy jaay ay 100 francs wala ñu drogué wu choqué wul kenn pire mooy lan day dem ba naan la am na xale yu jigéen yoo xam ne ci dëkk bi dañuy dem di jël ñii di 15 ñii di jël façon sàngara bu ne drogue bu ne parents yi ne teg kenn ñi moo la wax kenn ñi moo jël ses responsabilités wala sax bu xëyee waxee ngay day yàq sa deru doom te loolu nag dafa nekk benn gàcc bu rëy rëy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi bu ñu bàyyee xel ndono li nga xam ne moom la ñu suñu bàyyi ak maam yi bàyyi woon ba xam ne périmètre bi waxuma la sàngara mais cigarette sax kenn xaatu wala jaar fii yor sa loxo di tux si booy jàkk ji léegi ma ngaa toog fii si mbaaru jàkk yi ñuy jaayee yor sa cigarette du choqué kenn parce que bàkkaar li mu bone buñ demee ba banaliser lo ba ñëpp non li jamono lu daal rek xamal ne saytaane man lañu nit ñi nag dañoo war a jéem ba tëddee chef de quartier borom kër yi surtout ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité njaboot bi ñoo war a taxaw ci loolu di veiller loo xam ne dafay xew ci kër gi seen njaboot mu jaral leen dogo sax ak seen doom yooyu ba yàlla xam ne jéem nañu ba tëddee comme ni ko yàlla waxee ne boo ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne boo gisee loo xam ne baaxul te nga am kàntanu faj ko mooy nañ ko faj ci sa doole soo amul kàntanu faj ko ci sa doole mu ne na nga ko dénoncé ca fan ko war a dénoncé kuy jaay drogue ci koñ bi amul nëbb
dañ ko wax dénoncé ci police bi parce que benn pomme de terre bu nëpp la boo xam ne buñ ko dindul mu yàq ñëpp loolu moom lu waa dénoncé la su fekkente nag amuloo pouvoir wu dénoncé que sa làmmiñ na la metti sa xol mais loolu nag mooy li gën a dëgër li gën a faible ci gëm yàlla kon na ngeen essayé kenn ku ne jël ay responsabilité buñ fi gisee ay baax wala dara loo xam ne mën naa yàq xale yi ñu def le tout wax ka ñi ko war a wax ba loolu mën fee jógee ñuy oo xale yi ñu jéem a sori fréquentation bon bi di ànd ak gaa yu bon yooyu ndaxte loolu nag bu ñu ko defee comme ñu waxoon ci sàngara yi koo xam ne nekkoon nga si nga tuub ci yàlla fas yéene kaa bàyyi yàlla non seulement da lay tuural waaye lépp loo defoon si ñaaw da koy changé bindal la ko aw yu mais lépp mi ngi dépendre ci volonté bi nga xam ne moom nga am pour génn ci li nga xam ne moom nga nekk gis nga saxaaba yi ba yàlla aramaale ba aaye alxuraan ñëwee ne sàngara araam na demuñ ci yonente bi nan ko bindal ñu saafara bu ñu bàyyee sàngara bindal ñu aaye ca saasa lañu tuur seen sàngara yi bàyyi sàngara bu jeex volonté la mais koo xam ne da ngay naan il faut am sëriñ ko bindal mën naa am doo ko bàyyi yàlla yàlla jéggal yàlla mi nga xam ne mooy téye xool yi ci leeru gëm yàlla nañu téye suñuy xool ci leeru gëm yàlla buñ nattoo ñuy soppeeku yàlla wàcc ak jub ci xale yi wàcc ka si njaboot gi yàlla jubal ibadallah inna la ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat